Les prières des sages comme Cheikh Sadou Hartbi et ses chirouakr Ahlubayt Rasoul, le Sénégal ira de l'avant. Nous avons tous les moyens d'en faire, d'en réussir. Depuis 1984, depuis 2004, Chérif Mahfou a créé Ansar et force 100% Cheikh Sadou. C'est lui le maître d'œuvre, c'est lui le percurseur, c'est lui qui a tout fait, qui a tout initié. Comme nous introduire ce qu'il faut, c'est ça la chorégraphie. Le noir, quand tu vas à la Mecque, le Kaaba, ce qu'on a entouré le prophète Sayyidina Mohammed, c'est du noir. Et vous avez vu ces jeunes. On va dire, qu'est-ce qu'ils font dans ce pays? Qu'est-ce qu'ils vont faire pour ce pays? Qu'est-ce qu'ils vont faire pour la patrie? Qu'est-ce qu'ils vont faire pour l'islam? Qu'est-ce qu'ils vont faire pour Cheikh Sadou Hartbi? Chérif, Cheikh Mahfou, Axel, Dougoussil, nous lancez ce message, nous ne pouvons pas. Quand nous sommes tous les chérifs, nous sommes tous les Cheikh Mahfou, nous sommes tous Adria en action, Cheikh Mahfou Aïdara a une mission d'être Ansarou Sadibou, Houal Abar, Ibn al-Abar, Ibn al-Abar, Ibn al-Abar, Baroun, Ila Abil Bazar, Cheikh Mahfou Aïdara, Wuldou Cheikh Al-Adramé, Wuldou Cheikh Al-Khalifa, Wuldou Cheikh Nasser Sadbou, Wuldou Cheikh Mamad Fadal, Wuldou Mamin, Talib Al-Khayar, Cheikh Tindaye, Cheikh Tibaye, du coup du Tite Hekbaye, da fay serif bu neexa way mom cheikh na cheikh sadbu ay mbiram deug deesu ko wax lim fi def rawna harbaax wax ju muru day nuru tax sultan la mom cheikh sadbu la dal rijalu khaybu ya mba diwan fanyon khutbu ya xamnan bayu cheikh talibu ya hausuna cheikh na cheikh sadbu cheikh na lim defar ci rijal ci gannar ak bir senegal ci ay cheikh ak waliou kamal ñepp nan cheikh na cheikh sadbu sama mam cheikh ahmadou lo ndiarem la dem dir jebelu ci bamba bayib serigne fallu mu tagtal ko cheikh sadbu sama mam di dox ba yegg ndar gis serifu nar buñu dar leer ba melni jantou badar mu lat ñu nan ko cheikh sadbu sama mam ram nu yok mom cheikh na ne ko mala mom mu ne ko ay dara sama borom aslamtu nafsi cheikh sadbu mahfu sama mam tibli sama mam nan sama mam ne sama mam doto mar ndoxum nan sama mam tok na 60 ans nanul ngir leer cheikh na cheikh sadbu waye dama ni dama ne bisu 5 septembre ci le seigne touba djuli ci biro ndar te ci bisu 5 septembre la cheikh na cheikh sadbu indi ndar mbeur mu mag jox ko wa ndar muy cheikh mahfou borom ansaru sadibu wuldu cheikh al-adramé wuldu cheikh al-khalifa domi cheikh sadbu sul karami mami ansaru sadibu serif mahfou kérok bi cheikh al-adramé kérok bi cheikh mahfou amé 8 mois ci aduna la bayam ñibi salikhina fekk cheikh na cheikh sadbu adjana ciat baangi ni modi ansaru sadibu cheikh al khalifa mak demo ko yar bamu amé djuroom ñaari at ci la dem nimsat keur mamam cheikh na sadibu jang fa alquranu karim ak mbolam luy téré xam xam mamam sol ko ay xikam yu tax mu don ansaru sadibu ci fukki at ak djuroom ñatt la cheikh mak fu ñibisu wat dem al azhar jangat lutax muy ansaru sadibu ñetti at lam al azhar maîtriser fa luy matière ñun ñi fa dan def ixtibar xamnan ansaru sadibu mu jugge ties ñew dakar def 200 anglais ñu nekar anglophone yi ci dakaru xamnan ansaru sadibu cheikh mahfou sama waji dal di def formation informatique 200 kérok la bay luy formation ngir don ansaru sadibu wéru janvier 2004 ci pak bu sel ba nimsat le cheikh mahfou créé wat mouvement bi di ansaru sadibu c'est pour créer l'innovation du khadria en action cheikh mahfou a une mission d'être ansaru sadibu lolo waral fep fo dem ci aduna fep fo dem ci aduna cheikh serif mahfou aydara defna liguey bu tax ñep na gem na ansaru sadibu dalé france ba allemagne japp italie ak espagne norvège ak grande bretagne am nay ansaru sadibu fatawma états-unis d'amérique demal wëri réewi afrique ak wa océan atlantique amna ñuy ansaru sadibu liggeeyal nga tariixa bi tasare ko ci monde bi ba fo dem ci aduna bi xamnan ansaru sadibu cheikh mahfou ay dara jeureujeuf suñu xamone lu raw jeureujeuf wax tak ndax te yaay kiko def leral nga sa mam de sadibu waye cheikh mahfou gis na say engagement ak li nga def ci ce mouvement mo dox mané par force en ce moment
tu es le leader de Cheikh Nasser Sadou ku sopp Cheikh Mak Faye dara duggal taxaw jerejeuf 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 ya tumi cheri leysa dile param ansari moy bayam elen wa khayatubi Cheikh Mak fo Cheikh Adra me moy sabay Yaira ku Cheikh Al Khalifa lelen wa khayatu bi shari Cheikh Mak leysa dile param ansari param ansari Cheikh Mak djubantina ndaw ñe tanga be tek ci fonki julli juro ñi ne len wax xayaatu bi keri Cheikh Mak fo watena leysa wa ansar ni len eske Cheikh na Cheikh Sadbo Ansar Porte One Eske Cheikh Na Cheikh Sadbo Ndax waxayar tubi Cheikh Sadbo Ku sax ci diko wax raw say mas waxayar tubi Sherif Leysan Param Ansare Cheikh Mak fo Issam no Mariama am ansar Ya kero ansa mami wa ansari Cheikh Mak fo Issam no Mariama am ansar Ya kero ansa mami wa ansari Cheikh Mak fo yow nga tak sa ndigo don ansaru Cheikh Sadbo ne len wax yaar tu bi sheri Adramena wax fir mahfouza min kulli saqam Cheikh Mak fo sabay banena wax fir mahfouza min kulli saqam ay anna yalla nangu nyaandi ne len wax yaar tubi cheri Cheikh Mak fo nu dey serin sangobe ya nu dey serin Cheikh Mak fo nu dey serin sangobe ya nu dey serin borom ansar borom yalla ne ya nu dey serin borom ansar borom yalla ne ya nu dey serin lu mu ñaan azal lu jass wax yaar tubi cheri bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ginnaw biñu sante yalla julli si yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu wa ka rasulillah fi tew ñep te yalla jital len di sante yalla bu baax momi yor sama dundu yor sama de yor sama wërseuk ci si mom lay wëru ba kërok may dugg suuf di julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamni moy khatimun nabiyyin wa imamul mursalin ginnawam mom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kep ku yaakar ni benen yenen dina wacc ginnaw muhammad sallallahu alayhi wa sallam nax nga sa bop ndax ginnaw muhammad benen yenent dotul wacc ci ginnaw te benen tere dotul wacc ci ginnaw alquran kon nañu def suñu bop bu baax ni amul benen rasulillah ginnaw muhammad sallallahu alayhi wasallam di sante yalla bu baax
bima tanale ay wayjur day wayjur yu bax di cheikh hadrami wul cheikh khalifa wul cheikh na cheikh sadbu ak soxna ndey fall dom mustafa fall man nak mahfu sama ay kaddu du ci beure ndax dama japp ni mission bima yalla tek ci aduna moy liggeyel cheikhna cheikh sadbu liggeyel cheikhna cheikh mohammed fadl liggeyel tariqa khadriya ndax bari na ñu ñuy wowe khadir way duñu khadir te jamono bi bari na ñu ñuy wowe khadir ñi ngi yaqdiru khadir si way si teug si jefil te dañu wara xamni at-tariqatul qadiriyya moy umu turuq tariqa bu fi genn mi ngi genné si tariqatul sheikh abdul qadir jilani serign bu fi werd ba ber daram ber tariqam djel nga werdu sheikh abdul qadir jilani kon limay wote diko wax jeunesse bi pour ñu genn ko ndax kilifa bu nek yalla daf la denk mbolo man mbolo ñi may waxal moy kep ku sukkandiku ci cheikhna cheikh sadbu doomu cheikh mohammed vade nañu xolaat suñu bop nañu xolaat suñu liggey nañu xolaat suñu jëfin tag katu yenent ngani cheikhna cheikh sadbu lay tag ak mamam di xol mbolo mi di len woyal ngir sen banexu bakken tego ko fenn di xol posu nit ak alam lam di ko way te yalla taxul teguñu ko fenn bepp firi bu fi firi l'islam nit wo ko sirok am lum ko bokal ni ka sa tembi dama bëgg li ak li nga wax ci te fekk lolu tegul ci l'islam tegul ci diine nga defal koko ci kanamu image nax nga sa bop nax nga kila ko wax nax na la ñun jabotu cheikhna cheikh sadbu nañu xolaat suñu bop te liggeyel cheikhna cheikh sadbu xamni moy suñu rayukaay moy suñu wasila man de tay si mbolo si keur cheikhna cheikh sadbu ndax damay wax rek ñom cheikh sadbu simi mën nañ ma sédé ak ñom cheikh ablay sek ni tolu keur cheikhna cheikh sadbu ak tariixa bi cheikhna cheikh sadbu nek rawatina liggéeyu cheikhna cheikh sadbu toll té ku nek xamni toll mëna nek ay hectare jappal ni li nga mom ci hectare ci toll bi rek bay ko bu keneen bayé lenen rek toll bi mu naaté ñepp la natal limay lancer tagkatu yenen te bi ak firikati rawatina ñi nek ci tariqatul qadiriyya nañu gëstu wat ci waxu cheikhna cheikh sadbu nañ ci gëstu wat bu baax te képp kuñ ci talal micro mo xam ci kanamu radio la mo xam ci kanamu télévision la xamal ni cheikhna cheikh sadbu nga fa togal guddigi nak dam ko tuddé sama mam sama wasila sama yaakar ginnaw yalla ak yenente bi di cheikhna cheikh sadbu kumay bëgg nak may bëgg ci cheikh sadbu kumay bañ nak may bay ci cheikh sadbu ndax man duma xol ben nit nan la yalla mi ngi lay nuyu te gisumako guddigi pour muy leer ci doomu adamay amul kenn ku mëna taxaw ci mbolo bi ni cherif mahfou tuddé na ma guddigi dedet ñima def ci carte bi ñepp muy goor muy jigen dafa nek ay daño nek ay nit yo xamanteni dañ ma fonk len ñu jox ma jox len cër ma cër len ci guddi cheikhna cheikh sadbu waye guddigi kenn rek moy borom muy cheikhna cheikh sadbu motax ma def ko 100% cheikhna cheikh sadbu ndax man nak cheikh sadbu daf ma doy
té duma djéggi lénen di wuti fénen bay fi kër Cheikh Na Cheikh Sadd ma ngi gërëm yeen ñi téw ci salle bi ñëpp goor jigen mak ak ndaw damay faral diko wax lepp lu xaaliss di loué mën nañ ko loué muy matériel bo leen gisé aduna xaaliss mën nako loué mais jëmu nit ki bayyi yitém soxlam ñu nekk ci wéru koor ñu ñew wuyu ci la kenn mën leen loué képp ku fi téw yalla na yalla fajj sa aajo bir ak biti lu fi way indi ci aajo yalla nako yalla fajj fébar bu fi nit indi ci barke Cheikh Na Cheikh Sadd bu yalla nako yalla fajj ak ci barke goudi laylatul qadr bi ñu deugmal muy goudi bi gën juné wër khayrun min alf shahrin te malaaka yalla malaaka yermande yépp di ci tew avant may ñew ci sama mag yu tedd yi di Sherif Chebou Damou Cheikh Abd Aziz ma ngi djéggelu sax ndax suñu nijaay bi kenn waruko jittal ci kenn muy Sherif Dié di sama cousin wu baye Cheikh Adramé muy sama nijaay di ci tek Sherif Chebou Damou Cheikh Abd Aziz di ci tek sama mag sama xarit Sherif Cheibani ñeneen ñep ma ngi leen di ñaan rek dina ñëwaat sen tour waye dafa am lumay lancer muy Ansar Force One ñi tok sama ginna ñi taxaw sama ginnaw di wax ni ben mouvement la bu déparé ci 100 membres waye 40 ño fi tew ni di wax ni sen mission du dara ludul liggéey ak tarbiyé ci Cheikh Na Cheikh Sadd té yenn événement yu mag yi nga xamanteni shérif yi dinañ ko xewlé fi ci Sénégal wala talibé yi man dama bëgg ñoom ñukay téwé di ci joxé ak sen doolé ci côté sécurité ak lepp lo xamanteni ak assistance lepp lo xamanteni dina taxawé goudi ñoom dé lool rek moy sen mission sant ma leen lenen képp kuy liggéey ci Cheikh Na Cheikh Sadd moy talibé bi muy xadir ak fu leen dulit soxla muy programme bu nit di dajé ngén ar leen tel lepp ngén def ko ci yar ak teggin lu ci melni ci événement yi jangu Cheikh Adramé Ndar jangu Wakar Cheikh Mahfou Ngumba jangu Cheikh Wuluna Ngor jangu Cheikh Bahayda domou Cheikh Sadd bou Chibi HLM ak jang yi ñu fi def yépp mënuma lim yépp machallah mais dal mission wo Ansar Force One di Ansar Cheikh Na Cheikh Sadd bou sen mission moy képp kuy liggéey ci tarixa bi di woté mbolo bëgg ñu la jappalé té fayé ku ñu la dërëm ndax defu ñuko ngir dërëm Cheikh Sadd bu mo tax ñukay def lool la moy sen mission té di leen wax ni muy talibé bi muy shérif bi képp ku nan surtout Cheikh Na Cheikh Sadd Bla wala Cheikh Na Cheikh Mohamed Fadal jappal ni fo taxaw rek ñom nga fa nekkal wayé di terminer sama cadre rek di wax dëgg yalla sama xol fessna ndax li dafa neex ndax nit woté na té ken wuyu suko wayé képp ku fi nekk ci salle bi jappal ni Sherif Mahfou mi ngi lay gërëm di la sante té luñu xam suñu bop yalla moñu gëna xam amna nak ño xamanteni dañu japp ci guddigi bu baax muy sama ay xarit ñu ma jégué di Cheikh Sadd Boussi mu nekk ni sama ndey jor bokk ansar way juram soxna ana fay di talibé Cheikh Adramé pire ak Abdoulaye Seck di sama mag di sama xarit bokk ansar ak Babacar Cissé doomu suñu talibé baye Cheikh Diakha Cissé ak Abdoulaye Seck sama nijaay nek France ak Moussa Karim Ba asegna di borom kër si soxna Nafi sama talibé ak soxna Adama Diop bok bir ansar
té wayjuram di soxna ana gay ak sama xarit sama jigen di sama mak di soxna salissar té ku nek xam ko sikir Cheikh Abdouaziz Aïdara di nuyu sama xarit di sama talibi di sama lepp di soxna Njoba Fall sonu ci bis bi japp ci bu baax ndax ku gëremul yalla do gërem doomu adama té li sama jigen di soxna lalla doomu Cheikh Talboy doomu Hassan sol soxna Njoba Fall mi moko solal té lepp xana Cheikh Sadbo ak bëgg bi mu bëgg Cherif Mahfou di nuyu tamit di gërem soxna Fatou Gueye Ndiaye di suñu doomu wajur soxna Astoukane ak soxna Ndey Sow ak soxna Ndey Mariam Fafana ak talibé Cheikh Cheikh Sat bi yépp yeen ñëpp ñu nekk ci tour bi inshallah dinañ tuddu seen tour di nuyu Cheikh Mohamed Vadal doomu Cherif Da doomu Cheikh Mahfou mi ngi may envoyer légui message dima féliciter ci guddigi Manika Cherif liggéey gi ñun ñëpp ñoko bok ndax lepp bu ma exé fi seen ñaan la moma fi égalé waye du sama man du sama lenen di nuyu Cheikh Hadrami doom Cheikh Wuluna téwol fi wayjuram Cheikh Wuluna té talibé yi wa ngor kenn dessul ma sha Allah ak Cheikh Mohamed Vadal doom Cheikh Abdati ak Cheikh Mohamed doom Cheikh Mohamed Vadal wul Mamin ak sama xarit sama jarbaat di Cheikh Sidi Boye borom sadana di nuyu sama xarit bu baax al haji Cheikh Omar Kane teewal fi wa keur Seydi Haji Malik si yeb di sama mag mom ak Cherif Cheybani mi dam si ñewat rek Cherif Cheybani niki tay la waron dem États-Unis ma yone ka cartam munima Cheikh Mahfou sama rak nga sama xarit nga annuler na sama voyage ba lundi dila sante dila gërem sa mission ci keur Cheikh Cheikh Sat bu yalla naka yalla motali ak sa keur mam Cheikh Cheikh Mohamed Vadal di nuyu Cheikh Sidati doomu Cheikh Wuluna ak Cherif Beya doomu Cheikh Mohamed Taqiyullah ak sama rak yi di sama mak wa keur Cheikh Hattab ibn Cheikh Mahfou téwol fi sen mak di Cherif Mamina voyager buguma guddal kaddu waye dal nañu japp ni ñi nek ci tour bi ci ñi nek ñi sen carte nek ci tour sen tour nek ci carte bëpp nañ leen tuddu bu Cheikh Pape waye ba Cheikh Bay Cheikh Sek wax kan moy Cheikh Cheikh Sadbu ak Cheikh Biram Sek nañu jaarat sen tour gërem leen sant leen nit mo matul waye ku nek na japp ni gërem na la sant na la té souvent genre goudi ki la gën jégué ngay faté soxna Suzanne yalna la yalla jappalé té ngay talibé suñu mom Cheikhul Khadim waye Ansar ak Cherif Mahfou lepp luñu woté sa doolé daf ci jitu gërem na len sant na len xawma ndax nak soxna Aïchatou doomu Cherif na am mi ngi fi sama xarit sama jigen té wayjuram di soxna Salissar ak Cheikh Naama doomu Cheikh Abdouaziz soxna Aïchatou yak sarak Fatima ñi nga andal ma ngi leen di gërem di leen sant di wax ni liggéey bi yépp liggéeyu Cheikh Cheikh Sadbu ñun ñoko bok ma ngi gërem ñëpp di sant ñëpp Cheikh Pape mën nga ñëwaat buñu paré ñu jox Cheikh Bay Cheikh Sek ak Cheikh Biram ñu wax nak kan moy Cheikh Cheikh Sadbu bo gisé école bi fi na Dakar Bangou si jang éducation enseignement no ci raw parce que dal leen formaté forger leen fi nak dañ ko tijil ñëpp lepp ngir Cheikh na Cheikh Sadbu Cheikh na Cheikh Sadbu même ko xamne sax du julit bok na ci mën nañu barkelu ci liggey ba tay gis nga kay dem mimzat ngay catholique mën nga jël car ni kat ki mak barkelu ci barke Cheikh na Cheikh Sadbu joxo fa essence li Ansar daf nak ku am xew nu assister le taxawal la sa bes organiser lako ci discipline sécuriser la say personne koku dafa na tes Mahfou du ci laj deureum mais nak walaf moni loxok ki du wessolo so solliciter Mahfou ni ke kat sama bes tel date la manke jafé ci ties comme Cheikh Na Cheikh Sebou
mom dula laj deureum xalé dula laj deureum jaaduna bu ma fa su ñewé indi mbotay bi dam leen se bes ba ngeen daf la ca war dafa na au retour da am lo xamne ya ko jox ndongay ni li sen essence la pour barkelu la di cheikh al khalifa doomu cheikh adrame doomu cheikh al khalifa doomu cheikh na cheikh sadbu dika ñaanal yalla gudd fan ak wër suma ñëmé liggéey bi ma soobu ci cheikh na cheikh sadbu néna tay bu amé fétu soobu ci liggéey cheikh na cheikh sadbu bi mom mi motax jëmmam bi motax cheikh al khalifa ndax daf ma ni képp ku lay jappalé néna képp ko xamné da kay jappalé dina avancer ni yow dana avancer nama yow wayé képp ku la bëgg fakkasal béna képp ko xamné da bëgg fakkasal dina taxaw sama digënté ak yow dana taxaw sa digënté ak mom dina taxaw sama digënté kon sa non khalifa dana taxaw sa digënté ak mom moy sa barrière moy sa sécurité néna ko bul tit bul ragal li nga bëgg liggéey ci kër Cheikh na Cheikh Sadbu néna li nga bëgg liggéey ci kër Cheikh na Cheikh Sadbu sa mam yalla dana la ko may yalla dana la ko defal kon ma ngi ñaan mbolo mi ñepp nañu ñaanal sama mag bi Cheikh Mahfou néna mi ngi ñaan mbolo mi yépp ñu ñaanal magam bi kilifaam bi sama kilifa di sama baay di sama khalifa baay di baayam di khalifa baayam mu nekk nak mag ju neex titoro mu nekk nak mag ju neex titoro bu neex sago bu neex sago nax jikko yu rafetam yi mu yor ak yermandem ci ay rakam ak talibem ak yermandem ci rakki ak talibe yi di wax ni nimjat di wax mimzat ay junne doom adama ño fay ñew ay junne ben adama fay ñew mais bu jour korita joté né bu jour ba joté kenn rek mo fa yeggalem kenn rek mo fa yeggalem ñew julle ak mom muy cheikh khalifa bi xel day fatu xel nak day fatu di nuy tantam yu bax yi soxna aminata job sama yaay khadija sam ak sunu yaay soxna hadijatu sam ak encore rek sama ñaari yaay tuddu ana ki sant fay ki sant gay ak ñaari yaay mi bax yi ana fay ak ana gay ak soxna ñeey fal ak soxna ñeey fal ak soxna munna fal ak soxna may munna fal sant na len bu bax geureum na len sant len di len ñaanal ay